Seex Bamba yal na nu may ñu gudd fan gën a wér mucc ci ndog yeeg lu di pakkaaki jat amiin Seex Bamba yal na nu may ñu gudd fan gën a wér mucc ci ndog yeeg lu di pakkaaki jat amiin Seex Bamba yal na nu may ñu gudd fan gën a wér mucc ci ndog yeeg lu di pakkaaki amiin barke borom Tuubaa bismil ilaahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahiimun qaada lil amaanu alhamdulillahi ala alkitaabi maxaasafi al musni bil itaabi sayyidina muhammadin xayril waraa man qaada li xidmatahu wa suwaraa summa salaatullahi wa salaamu ala alladi minni lahu al aqlaamu barke ku tedd ki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu noo ngi nuyu mbokki waa daaray ëttu waxtaane aji maggi ji borom Touba di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke xalifatul aam di taifatil muridiya borom Touba yàggal ko lool te wéral ko waaye di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin di ko ñaanal bundikar Cheikh sépp bàyyiwunu kenn di nuyu tey siyaara tey beral am nuyoo akub siyaara itam waa daaray ëttu waxtaane aji maggi ji di mbooloo mi waxtaan ci màggu sëriñ bi ak mbiram di siyaare ñëpp rek góor ñi ak jigéen ñi la ko tàmbalee ca kaw ba ci suuf kenn ku ci nekk noo ngi lay jox sa yéeguwaay ak sa àgguwaay ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin waaye di jël nuyoo boobu bépp ak siyaar bi di ko teg ci loxol Sayyidina Aliyul Jeng mooy bu naafix bëgg kafe lool mu mën na koo tasaareel ci mbokki waa daara ji yëpp bàyyiwunu kenn di aman mbégte lool ci daara ji waaye rawatina nag bis bii nga xam ne mooy bisub sa maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin te buñ ko tuddee rek xel yëpp xam ngeen ne ci talaata rek lay dem ndax talaata ku ko tudd maam Cheikh Ibra ndax day ab bisam day ab cëram ba saa yuñ ci accès rek nu koy di waxtaane mbiram ak jëmmam kon noonu ci ndokkale ñëpp di siyaare ñëpp mu mel ne kon tey dañoo wuutu sunu jëwrin ci liggéey bii di Baye Cheikh Ndaw moom Sëriñ Baara Ndaw moom Baye Cheikh Ndawum Cheikh Ibrahima Fall babul muridin wal muridaati ci liggéey bii mu nga xam ne liggéey ma tey moo ko waroon a def waaye yéen ñëpp xam ngeen ne ndigal loolu li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké joxoon sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall moo wàcc ci ñun Baye Fall yi ci liggéey boobu ñuy liggéeyal ca garabu mag mu mel ne xam naa moom it da caa newoon xaw a sonn lool donte sax du coona waaye nag yaram yi xaw a am nu mu demee ba xëy na mu am ngàntul def émission bi tey moo tax ñu bëgg ko cee wuutu sunu kem kattan sunu kemu xam kon su ko defee nag nu fas yéenee waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin wal muridaati Cheikh Ibra bu nu koy waxtaanee moom maam Cheikh Ibrahima Fall nanu xam ne ñoo ngi waxtaane ak taalibe waaye bu ñuy waxtaane maam Cheikh noo ngi waxtaane yoonu murit buñ dee waxtaane maam Cheikh it noo ngi waxtaane aji bëgg ji borom Touba ndax mooy ki nga xam ne moo bëgg borom Touba te bëggaali wu ko ak dara ba far nag di bëggukaayu borom Touba moom maam Cheikh Ibra ndax borom Touba dafa wax ne Ibra Fall day dama bëgg ngeen bëgg ko ngir bëgg maa bëgg kon ngir nga bëgg borom Touba bëgg gu wir goo xam ne borom Touba da koy nangu faw nga bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin moo tax ma ne daa bëgg borom Touba ba far di bëggukaayu borom Touba maam Cheikh moomu nag la ñuy waxtaanee ci ay buntu ak i wet yooyu danañ ca mën a jariñu suñu diggante ak moom maam Cheikh bunt bi nga xam ne nag moom laa bëgg a waxtaan ci jëmm jii di maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin mooy mbubbi teraanga yi nga xam ne borom Touba moo ko solal maam Cheikh Ibrahima Fall te mbubbi teraanga yooyu amut menn mbubb moo xam ne borom Touba mas na koo solal ku njëkk baa mu solal ko ku mujj te képp kun ko solaloon ku dut maam Cheikh Ibrahima Fall dana la rémm
waaye maam Cheikh Ibrahima Fall rek la mbubb ya jot sëkk ëpput yësut borom Tuubaa nattal ko ko solal ko ko mbubbi teraanga yooyu laa bëgg a waxtaani ak yéen ci maam Cheikh ba nu xam borom Tuubaa mi aji màgg ji xam lépp dañ kumpa ci lépp te it kenn jaaxalu ko ci dara ndax moo not jaam ñépp fi mu teg Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ak kaddu yi ak wax yi mu wax ci moom te wax yooyee mooy mbubb yi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sol borom Tuubaa solo ko nga xam ne benn ba ci nekk Cheikh Ibrahima maam Cheikh Ibrahima Fall rek moo ko jagoo moom laa bëgg waxtaane ak yéen lan mooy sababu nuy waxtaane mbubbi teraanga yi borom Tuubaa solal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine loolee lii sabab bi mooy nu jàng ci kan mooy maam Cheikh donte mënee su koo xam ci dëgg-dëgg xam waaye ñu xam dayob maam Cheikh ci fan lañ ko war a teg ak maam Cheikh Ibrahima waggar gi nu ko war a waggar dayo bi nu ko war a jox ak fonk gi ak topp gi te lenn lu ci nekk ñi ngi ko mën a jàng ci mbubb yi ko borom Tuubaa solal te mbubb yooyu damaa wax ni moom maam Cheikh képp la ko borom Tuubaa masa solal lay sababu loola muy sëñ Tuubaa day wane kaweek maam Cheikh ak màggug maam Cheikh ak fi maam Cheikh nekk ba kenn ku xam dara dootoo dugg ci mbirum maam Cheikh di ca wax lu dul noona baa boog boo ko ca waxee it dana am lu la ca dal lool bañoon caa wax ja moo ko gën mooy nu ñuy fexe ba kon dégg kàddu gi ba gën a waggar maam Cheikh ba defaat attention dëgg nag ci mbirum maam Cheikh mbubbi teraanga yooyu nag xam naa ñu bari ñi ngi naan waaw lan mooy mbubbi teraanga yi borom Tuubaa solal maam Cheikh Saliou Fall moom lan lay wax nii waaye maa ngi ñëw dama koo tënk ci benn bayitu borom Tuubaa mooy inna lasi minal ilaahi ustu xaaba anil kawni wa fiihi fustu borom Tuubaa dafa wax ne dama jóge ca yàlla cëppeelu indaale ay yëf yooy xaaba ump na anil kawni addina bi daane nag yooyee nga xam ne ump na ma wa fiihi fustu ca laa rawe ku dut man sëñ Tuubaa kooka nag dégg-dégg bi da nga koy delloo ca maam Cheikh yoonu murit bu rawee yeneen yoon yim fi fekk yëpp mooy njàngaleem maam Cheikh ndax njàngaleem maam Cheikh ak jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall la jëmmi yoonu murit wuuteeg yeneen yoon yi Cheikh Ibrahima Fall waaye borom Tuubaa itam li mu feeñal te mu ump waa àddina ab yonent mësu koo feeñal waxaalewuma ab xutbu kaan xamu ko fóori yi jàng ba xam xamuñu ko kenn mënu koo àtte amoo foo koy dugal kooku mooy maam Cheikh ndax li tax mooy maam Cheikh mooy doo julli doo asaka doo aj Makka gën ñuy julli raw ñuy woor jiitu leen ca yàlla te ñiy jullee ka woor di aj Makka ak a nat asaka ku la ca diingat sikk sàkka la tabbi sawara kooku kenn mënu ko àtte kenn xamut foo koy dugal ndax du sariha du xaqiqa waaye wa fiihi fustu rawuk borom Tuubaa la muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine moom la bëgg waxtaanee nag mbubbi teraanga yooyu léegi nag mbubbi teraanga yi mooy wax yi borom Tuubaa wax jëme ko ci maam Cheikh te mësu koo wax jëme ko ci kenn ku dul maam Cheikh te dootu ko wax jëme ko ci kenn ku dul maam Cheikh faaw yooyee mooy mbubbi teraanga yi mooy jëf gis borom Tuubaa jëf di ci wane maam Cheikh ak wax yi borom Tuubaa di wax jëme ko ci maam Cheikh di ci wane maam Cheikh te wax yooyu boo ca jël mu taxawaayu mbubbi teraanga moo xam ne ku ko sol ku dul maam Cheikh mu rémb la moom ma ci njëkk a tànn nag muy jenn wax ju borom Tuubaa wax jëme ko ci maam Cheikh Ibra ñu def attention xam ne waxi borom Tuubaa rekk moo wér lu dul waxi borom Tuubaa wér moo tax sëñ Bay Jaxate wax sëñ Tuubaa ne ko borom Tuubaa lu dul say wax ay wax la maa la ko wax lu dul say wax ay wax la doo dégg nit wax ba yàgg nga naan ko ah sa yow daal dangay wax rek sëñ Bay nee na yow borom Tuubaa lu dul say wax loolee ay wax la maa la ko wax te moom ay waxam kat nee na borom Tuubaa nee na lem suuf si ba mel ne ak basal nga sëpp ko nee na wàcc asamaan ci ba ci suuf
nga maanaam nga tegale ko ba mu doon mel mu ba mel nag basang borom Tuubaa ne loolee moo gën a yomb toxal samay wax wa innahu jaxala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kasabtu moom borom Tuubaa léegi nag wax ji ma ci njëkk a tànn mu jëm ci maam Cheikh borom Tuubaa wax ko ci mooy wax ji wax jooja nag mooy jëmmi ku baax ki moo mas a toog bis daa di laaj fere yi dama bëgg xista yi ñu koy bañ rek maanaam di wax nii nit dégg ko mu jàll dama bëgg kenn ku ci nekk bu ñu waxee xista nga taxaw ci xalam ko settantal ko def ci ay jàngat ana wax ji kan moo ko wax ci kan la ko wax jëme ak ban dayo la wax ji am nga bàyyi ko xel mooy nga def ko analyse li tubaab di tudde analysation nga def ko ci wax ji bu wér nga xam dëggi ne benn baat boobu dong ëppoon na sax ba képp koo xam ne déggati na ko nga maanu ci mbiri maam Cheikh borom Tuubaa moo wax ni masalaaj ni xam ngeen lan mooy mennum xel borom Tuubaa jëmmam moo ko laaj ndeke am na mbubb mum fas yéenee solal maam Cheikh ca bis booba moom borom Tuubaa wax nag nee na mag ñi ne ko Mbàkke mennum xel de lan ca xamoon mooy ku benn gisam ayib mooy ku yor benn bët borom Tuubaa daan ne ndax la yóbbu benn ba bu ñëwaatee mën na faa bañ a bàyyi ba ca des mag ñi ne teg mu daan ne mennum xel mooy Ibra Faal daan ne xelam dajut lu may man yéen ñi déglu maa leen di laaj wax ji ndax mas ngeen a dégg borom Tuubaa wax ko kenn ku dul maam Cheikh ba ginnaaw bi mu ko waxee maam Cheikh déggaat ngeen borom Tuubaa waxaat ko keneen ku dul maam Cheikh faaw déedéet kon mbubbum teraanga ngoog moo xam ne maam Cheikh dong moo ko mas a sol mennum xel mooy Ibra Faal xelam dajut lu may man tey loolu bu ma ca bëggoon a taxaw tey di leeral lan mooy xel ak xel gaaw gi mu gaaw ci mën a xalaat ci àddina ak li ci biir tey nga mën a tënk sam xel ba sa xel doon mennum xel nga xam ne sam xel ci lenn dong la jëm loola mën naa jël waxtu wi waaye du ma ci taxaw waaye yéen xam ngeen am xel ak ni mu gaawee diggante mën na fee xalaat lu baree bari maam Cheikh fexe ba am xelam mënta xalaat dara lu dul Sëñ Tuubaa ba borom Tuubaa yëg ne maam Cheikh mennum xel la te xelam Sëñ Tuubaa dong la jëm loola wax ju réy la ci ko am xel jooju benn la ci mbubbi teraanga yi borom Tuubaa solal maam Cheikh gannaaw borom Tuubaa nag moo wax ne maam Cheikh mennum xel la kon ku yebu nag xam ne mennum xel la bañ caa tegaat yeneen i baat maa ngay jàll beneen bi ci topp muy ñaareelu mbubb mi ku baax ki solal maam Cheikh Ibrahima Fall am na bis bopp waa kër maam Cheikh yi danoo mas di sikkar loola kër Cheikh la njaareem ca màkk looy di sikkar ba sikkar sa riir ñëpp naan faal yawa nee na ñu naan faal yawa gi di riir ba génn kër Cheikh mbedd mi ñëpp naan faal yawa ba mu ak si kër gu mag muy njëriñ fi ko baax ki nekkoon ci fi way buqatul mubaaraka lahu xitaabi xaama talsasin lada buqu xatiya lëti tuniirul balada fa nga xam ne fa la leer di jóge di ko santere ci mboolim réew yi foofee borom Tuubaa nekk fa muy al buqatul mubaaraka nee na muy riir ñu naan faal yawa nee na ba mujj gi nee na kër gi ñi fi nekk ñëpp naan faal yawa nee na ku baax gi dégg ko dégg faal yawa gi riir xumb lool bi mu ko déggee daal di génn moom ko baax ki daal ne jamee daal di génn daal ne bismillah ana loolu mu ñu ne ko Mbàkke day waa kër maam Cheikh yi ñooy sikkar naan faal yawa googi nag mooy riir ba agsi fii ñëpp naan faal yawa waaye ku baax ki nga xam ne moom rek a xam te ragalut kenn mësta jay kenn neexalut kenn ku ci nekk fa nga nekk moo la fa teg dégg nga sëñ Masamba Jaara Mbay wax na ko Cheikh Ibra Fall raw nag maasam te deefu ko jot lu tax mu ne Bàmbaa ko sempi mu raw yaaram bi nam Fall ku Bàmba sempi nag da nga raw kon nag gannaaw raw na te loolu danaa ci ñëw ndax ci mbub bii la bokk moom maam Cheikh moomu borom Tuubaa daan ne bu ngeen demee nee leen Ibra Fall mooma bu ngeen demee nee leen Ibra Fall mooma bu ngeen demee nee leen Ibra Fall mooma daan ne Ibra Fall day mooma kon yawa gi doon wax naan man Ibra Fall jublu woon maa feeñ
damaa topp naan maga ba far ne fang borom Tuubaa nag nee na Ibra Faal la daan ne bu ngeen demee nee na ko Ibra Faal yawa borom Tuubaa loolu la wax borom Tuubaa nag kum ne yawa kum ne du yow te borom Tuubaa nee na maam Cheikh Ibrahima Fall yawa kon nag lépp mooma loolu mooy ñaareelu mbubbi teraanga yi borom Tuubaa solal sa maam Cheikh Ibrahima Fall aboo rijaalullahi xan la xalilu moom maam Cheikh kon nag dama leen di laajit ndax mbubb mi mas ngeen a dégg kenn ku ko borom Tuubaa solal ginnaaw bi mu ko solalee maam Cheikh déggaat ngeen keneen ku mu ko solal déedéet wax ji ci moom lañ ko njëkk a déggee moom Cheikh Ibra ginnaaw bi ci moom lañ ko mujj déggee moom rek lañ mës a dégg borom Tuubaa ne Ibra Fall nii leen ko mooma te bi loolu borom Tuubaa mi fi ne moo ko wax kon jërutul di déglu waxi keneen waxi borom Tuubaa nee naa la moom rek wir waxi keneen wir kon borom Tuubaa nee na Ibra Fall su ngeen demee nee leen ko mooma kon nag lépp mooma ma ñëw ci ñetteeli mbubbum teraanga mi borom Tuubaa solal maam Cheikh tey bu ngeen ma toppee da ngeen dégg xisa yu yéeme yu borom Tuubaa jële ci jëmmam waaye jox ko maam Cheikh Ibra Baabul Muridiin ñeenteelu mbubbum teraanga mi ku baax ki solal maam Cheikh dafa am bis koo xam ne kilifa la nee na fekk ku baax ki toog ak fere yi xam naa mbirum maam Cheikh xaw na ko yéem nee na muy dugg si nee na bi muy dugg si nag mi ngi wax ay baat ma nga naan ku dul julli du woor de moom ku dul nàngam kilifa la nag bi mu jubee ku baax ki rek ku baax ki ne ko diw daal di jar ci tur wa mu ne teg mu ne ko dugg ci mbirum koo xam ne ak di lijjanti mbirum koo xam ne ëllëg yowmal xiyaam aljana jami nekk moog waa këram xet ga sax du la xeeñ ana loo koy lijjantee kooku ne daanu Sëñ Tuubaa ak a mën a tontu xola day mel ne ku baax kii mooy taxaw di def di maanaam mel ne kuy doon avocat di wax mel ne kuy défendre képp ku wax ci maam Cheikh lu dul noona mu taxaw moom borom Tuubaa ne la du fi amee nga xam ne koo dana ko nag koo lijjanti mbirum kok ëllëg yowmal xiyaam aljana damuy nekk ak waa këram xet ga sax du la xeeñ looy lijjantee ci mbirum kooku ne daanu gis nga kon nag gone yii ne fi moom waaw kay mi ngoog ñeenteelu mbubb maa ngoog ma jàll ci juróomeelu mbubb mi te yii yëpp nag mosu leen ko dégg ci kenn waaw juróomeelu mbubbum teraanga muy wax ju borom Tuubaa wax jëme ko ci maam Cheikh mii moom bëgg naa no teewlu ko ndax xis day xisa bu yéeme sëñ Mut Jaw Paxa sultaan aarifin nee na borom Tuubaa dafa toog ak man nuy waxtaan ba yàgg am ñaar ñu romb mel ne waa kër Ibra Faal takkaayu ku baax ki ne teg ban jàll ba seenatuñ leen sëñ bi ne ko Mut Jaw mu ne ko Mbàkke mu ne ko lan nga dégg ñu koy teg ci waa kër Ibra Faal mii mu ne ko ci kàddu yi safaanu mu ne ko déedéet Mbàkke dégguma ci dara mu ne ko Mut Jaw baa bokkoo ci ñiy jël ay kàddu yu dul noona da koy teg ci Ibra Faal ak waa kër mu ne ko déedéet mu ne ko ña koy def day ëllëg yóbbal xiyaam bu leen Ibra Faal jéggalut safaanu aljana ñeel na leen loolee benn la damay jàll na xisab yëmut foofu waaye kan ngeen mës a dégg ci ñi ngeen xam ci ku borom Tuubaa wax ne diw sàngam ku koy sekki sàkke dem sawara baa ku ko wet dem sawara ku dul maam Cheikh mosu leen ko dégg mbubb moomu menn mbubbum teraanga la mu borom Tuubaa solal maam Cheikh loolu nag dama koy tudde am montre rek ci biir mbubb yi waaye damay jàll ndax xisa bi yëmul foofu kon loolu menn maam Cheikh rek ngeen ko mës a dégg xisa bi jàll na nag ndax foofee fa lay waxtaan ak sëriñ Mut Jaw Paxa ne ko Mut Jaw mu ne ko Mbàkke déglul de Sëñ Tuubaa mooy waxtaan ak sëñ Mut Jaw Paxa ci maam Cheikh ndeke borom Tuubaa sax daana toog di waxtaan ci maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin Mut Jaw mu ne ko Mbàkke mu ne ko man kat borom Tuubaa wax ne ko man kat dama ne cëpp dal ci toolub yàlla ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di xëy di gont moom borom Tuubaa daan ne Ibra Faal nag ne cëpp
dal ci sama tool di xëy ak di gont nee na may dox ba ne rëkk ci seen borom mut jaw waaye mut jaw Ibra Faal ne rëkk ci man kan moo mës a dégg loolu waaw Sëñ Tuubaa nee na ni ma ne rëkk ci yàlla Ibra Faal noonee rek la ne rëkk ci man ko mës a dégg loolu nee na nag bi mu nee bi mu nee rëkk ci man nee na seen borom ne ma Ahmadu ana koo kii sa ginnaaw kumu ma ne ko ndonga la lu tudd Ibra Faal mu ne ma nee ko na dellu jaari ci masbuux ak manduux ak mu baax mu na dem jaari ci waajib ak manduux ak mu baax nee na ma wax ko mu ne ma déglul maam Cheikh lim tontu borom Tuubaa ne ko wax ko yàlla mu ne ma nee na bi mu ko waxee nag maam Cheikh daal di wax sëñ daa ne ko man day Mbàkke la ma jàppoon ba agsi fii na rëkk ci yow duma ko bàyyi te mooy liggéeyal la yow borom Tuubaa nee na seen borom ne ko mut jaw seen borom ne ko kon bàyyi ko fi moom Ibra Faal muy daayuk lislaam ëllëg yowmal xiyaam lu lakk Ibra Faal moo koy fay ëwlaw waaw yàlla wax loolu Sëñ Tuubaa ne ko bàyyi ko fi ba mu waxee loolu nag borom Tuubaa moo ca teg daal di wax sëñ mu jox ne ko mut jaw mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñaar ñoo ñuy tooñoo muy ñaar ñi nga xam ne dañoo jote bañ dem ca ñi leen di atte koo kii ñuy jël mu leen di layal ana nu ngeen koy tudde mu ne ko Mbàkke xanaa avocat mu ne ko seen borom nee na ma ëllëg yowmal xiyaam mooy avocat bi Ibra Faal yàlla nag moom mi nga xam ne kenn du lay ak moom yey ko ku mu doon sab avocat mu am nga avocat bu mat avocat kon nit ñi wax ci mbirum maam Cheikh nan def nànk te kat loolu lii danaa ci indi firnde muy yàlla mooy avocat bu maam Cheikh Ibra sëñ jéey waalal sugu nee na bi muy ñëw di jébbalu ci borom Tuubaa sun borom dafa wax ak moom ci lisaanul xaal ne ko yaa ngi noo nii di dem ca Ahmadu di jébbalu ji waaye soo yeggee nag da nga fa fekk ab taalibeem bu tudd Ibra Faal ne ko taalibeem boobu du julli du woor waaye ñàkk julleem googi ak ñàkk wóoram googi bis boo ko diingatee ba war naa su lor wa yow kenn mënu laa te tàbbi safarab aljanna gis nga kon tàmm dina ca kanam tuuti danaa ci ñëwaat ci yooyee suñu ko waxtu mayee maa ngi ci mbubbee kon juróomi mbubb ma mbaa juróom benn mbubb ndax xitta bi dafa bëri mbubb waaye maa ko def rek globale ko yi ay montre rek jaaro ok juróom benneelu mbubb mii nag mu bokk ci mbubb bi teraanga yi borom Tuubaa yi solal Cheikh Ibra muy wax yu borom Tuubaa wax jëme ko ci maam Cheikh te ba mu ko waxee waxaatu ko kenn te mësu koo wax kenn faw juróom benneelu mbubb mi mooy bis am na ku ñëw ci ku baax ki bi mu ñëwee ci ku baax ki toog ab diir tàmbalee tudd ba ne maam Cheikh dem bay bëgg a waxi baat ku baax ki ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax man nga ndox borom Tuubaa moo ko laaj loolu kooke ne teg mu ne ko boo mënut ndox noppil bala ngaa lab la ilaha illallah kon ndeke bari waana kuy wax ci mbirum maam Cheikh moom lab na ci bu yàgg ndeke maam Cheikh borom Tuubaa gis nga nee na ku mënut ndox mooy ku mënut ndox loola ay wax la kon ku xamul diggante borom Tuubaa ak maam Cheikh noppi ca maanu ca moo tax borom ba kooka bëggee wax borom Tuubaa jéem a koo leeral moom dana ko ndax mën nga ndox kooku ne tekk mu ne ko noppi bala ngaa lab Ibra Fall géej la daan ne Ibra Fall nag géej la ku mënut ndox lab ci Sëñ Tuubaa yooyu bokk na mooy juróom benn mbubb mi ma jàll lu njëkkante ak waxtu wi mbubb yi bari na waaw xam naa du xaj ci jotaay waaye maa ngi indi rek juróom ñaareelu mbubbum teraanga mi borom Tuubaa solal maam Cheikh borom Tuubaa moo wax ni képp ku ànd ak maam Cheikh Ibra Fall du dem sawara képp ku ànd ak Ibra Fall du dem sawara soo xoolee nag ñu baree bari ci ñu xamut fi mu ne jàpp nañu ku julli du wóoru rek fi mu ne yow waaye ñàkk xam borom Tuubaa ne na wa saxa anna awliyaa'il waasiliin maa wasalu ila ilaahil alamin bi kasratil ahmadi ka salaati wa ajji baytillahi wa sakkaati leeral ko du fi xaj te nee na it yoon yi jëm ca yàlla ñu ngi day ne noohi mbindee fi te yoon wa ca gën a gaaw gën caa gàtt mooy teggin yu nu gërëm te maam Cheikh mooy jëmbi teggin du ma ci taxaw waaye maa ngi ci juróom ñaareelu mbubbi teraanga yi borom Tuubaa solal Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiin moo wax ne maam Cheikh ku ànd ak moom dem sawara naka la ko waxee
ku ñuy wax soxna Faati Silla maam Faati Silla moom sëriñ Mañaaw Silla soxna Cheikh Ibrahima Fall la ne ñoom ñaar mook maam Saasi Mbóoj gellu war te dëkkoon siin moom itam soxna maam Cheikh Ibrahima Fall la ne ñoom ñaar Cheikh Ibra Fall woo na leen boole leen ak benn taalube ne leen kaay leen dem ci sëriñ Bamba dama bañ ngeen lakk adoom dama bañ ngeen lakk da ngeen a rëy kii doomi soxna la kii doomi ceddo la mu ne mu dagg mburu seddale leen mu ne ñu tàmbalee fii ci sama kër gi di lekk ba àgg ca kër sëñ Bamba nee na ba ndaw la demee wax ko sëriñ Bamba muy borom Tuubaa da ko Cheikh Ibra Fall nee na daa ba ñii sa war a lakk leen borom Tuubaa ne ndaw la boo demee wax ko ngene ko Ibra Fall xanaa daa gëmul la ma ko waxoon borom Tuubaa moo wax na la su ngeen demee nii Ibra Fall xanaa man borom Tuubaa la ma ko waxoon du koo gëmul daa gëmul la ma ko waxoon ku ànd ak moom nee ko ku ànd ak moom du lakk borom Tuubaa moo ne ku ànd ak maam Cheikh du lakk noonu nag yàlla na ànd ak maam Cheikh ku ànd ak maam Cheikh du lakk borom Tuubaa moo wax loolu xisa bi boo demee ca téereb waxtaanu murid Saadix te sëñ Moodu Abdoulaye Fall Ndar mu baax ma yaxal ko dañ ca fekk xisa yi mën a wax juróom ñetteelu mbubbum teraanga mi ku baax ki solal maam Cheikh muy wax yu mu wax jëme ko ci moom juróom ñetteel bi dafa am bis koo xam ne wax nañ ne ci kilifa yi la bokk bi mu déggee baabul muridiin ñu koy woowe maam Cheikh muy baabul muridiin mooy buntu murid yi ba mu déggee loola nag kooka da koo weddi ci xolam moom kooka noona daal di wax ne koo xam ne mbooloo mii ni mu toll ñëpp jëm ci moom kenn jëmm dong nu mën a doonee buntu ñëpp dara koy sikki sàkk daal di wax loolu ci xolam sikki sàkk daal ni baabul muridiin daal moom jaaxal na ko tekki ki ma la wax ki difa la nee na nag kooki borom Tuubaa mayoon na ko ci boppam nuy waxtaan ci waxtaanu alquran ak waxtaan yu xóot moom ki defa googa bis nag mu ñëw ci ku baax ki nee na bi mu ñëwee ci ku baax ki daal di toog ba yàgg nee na ku baax ki di wax ak moom ba yàgg daal ne ci Ibrahima moom ku baax ki daal ne Ibrahima de góor la Ibrahima ay jàmbaar kookii muy kilifa googi daal ne waaw Mbàkke wa taqasallahu Ibrahima qalila yàlla de kum sopp bëgg la ba def la xarit rek faaw nga doon jàmbaar sëñ bi daal di dellu waxaat daal ne ci Ibrahima ay góor Ibrahima ay jàmbaar mu ne ko waaw Mbàkke wa taqasallahu Ibrahima xalilan ku yàlla bëgg ba takk la xarit faaw rek nga doon jàmbaar sëñ bi ne ko diw boobu ba léegi maa ngi naan Ibrahima jàmbaar la nga naan ma Ibrahima xalilullah ne ko diw waxuma Ibrahima xalil de ne ko foo déggee ma ne Ibrahima jàmbaar la góor la xamal ne saa Ibra Fall mii laa wax borom Tuubaa loolu mbubb la sëñ Tuubaa moo ne Ibrahima Fall góor la jàmbaar la daane ndax saa Ibra Fall mii li tax ma ne góor la jàmbaar la man borom Tuubaa dama denc sama yëf jàpp ne kenn du ko gis mu fexe ba gis ko ma jàpp ne bu ko gisee du ca dem mu fexe ba dem ca ma jàpp ne bu ca demee du ca mos mu fexe ba mos ca ma jàpp ne bu sa mosee na mu mel ak na mu neexee da koy téye moom dong du ko wan kenn waaye nee na moom di soxoru daa woo ñëpp ñu leen njëriñ laa ngi nii daal ne moo tax nag ma teg ko ci mbaq man borom Tuubaa sànni ko foofu bu fa doon bàyyee ndiku ba addinay tukki kenn du dégg dër ja suñ Tuubaa mu wax loolu juróom ñetteelu mukk maa ngoog borom Tuubaa moo ko wax maam Cheikh kooke nag daal di jug nag ngir fas yéene dem tuubali maam Cheikh nee na bi muy dem di ko tuubali di dox jëm kër Cheikh maam Cheikh it di ñëw ànd ak mboolam keroog ña nga firi pare sol ba tiimale ko bi agsee ci xuru ci diggante kër gu mag ak kër si am na xuru ne foofu fa lañ daje kilifa ga sukk tàmbale di wax mu ne ko yee doom xam naa lépp daan na ko xanaa man Ibra Fall maa wane nan la ak naka la ne ko ab xaj bu ñëwoon jébbu la sax maa koy wan nan la ak naka la doom jët sukk dégg nga xam ne loolu bokk na ci mbubbi teraanga yi Sëñ Tuubaa solal maam Cheikh ma ñëw ci juróom-ñeenteelu mbubb mi xëy na fukki xaj ci juróom-ñeenteel ba it borom Tuubaa jëmmam moo wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall day aw turam
fu mu ne toq ci sama nopp bi maanaam darajaam ak maqaamaam dolli ko ca yàlla daan ne samam xel fu mu demee ci moom maqaamaam ak darajaam dolli ko ci yàlla am xelam itam fu mu ñëwee ci man maqaamaam ak darajaam yokk ci yàlla juróom-ñeenteelu mbubb mi Sëñ Tuubaa moo ko wax maam Cheikh te yépp waxi borom Tuubaa lay jëm ci maam Cheikh ma ñëw ci fukkeel bi fukkeelu mbubb mi muy mbubbum teraanga mi ma doon wax léegi te borom Tuubaa wax ko jëme ko ci maam Cheikh dafa am bis ku baax ki génn fekk booba dafa génne ndabul xéewal jox ko fere yi ñuy xéewlu ku baax ki génn daan ne diw boo noppee nga ñëw ma yónni la ci maam Cheikh kër Cheikh kooka mel na lu xaw a yeex nee na ku baax ki daan ne ci Ibra Fall moom de amul moroom suñ jox loolu suñ jaamu ne Ibra Fall amul moroom nee na mag ñi ña fa nekkoon tàmbali wax di riir nee na ñaan borom daan ne Ibra Fall de amul moroom nee na ku baax ki daan ne baadu da ngeen ko dul wax Sëñ Tuubaa nee na baadu da ngeen dul wax Ibra Fall amul moroom borom Tuubaa moo wax ni képp ku dul wax Ibrahima Fall amul moroom ëllëg yowmal xiyaam boo àggee ba fa sa boroom da nga fekk mu mer la ko tax a mer mooy ñàkk gi nga ñàkk a wax ne Ibrahima Fall amul moroom kan ngeen mës a dégg nag ci kaw suuf ci baat yooyu yi borom Tuubaa wax maam Cheikh ngeen déggal ko ci keneen baa ci feneen ci ku dul maam Cheikh loolu ab laaj la loolu waxi ku baax ki la yii yëpp nag am na lañ ci war a mën a jànge mën naa jàll ci fukk ak benn ba ci fukk ak ñaar ba ñaar fukk ndax du jeex waaye fukki mbubb yii moom dana doy sëkk ci nun ñu yóbbuloo ko kenn ku ci nekk mën na cee jàngat lu bari ndax benn xisa bu ci nekk rek aw waxtaan la buñ ko jëloon tey di ko jàngat ndax xista yi dama bëgg ñu koy jàngat di ko bàyyi xel ndax jàngat gi ak settantal gi mooy tax nga mën a xam dëgg mbootum wax ji ak bàccin bi moo tax sëñ Masamba Jaara Mbay wala sëñ mooy kere mi ngi naan saadix dafay nangoo xalam dëkkal lu baax ci am xelam tey rafetal yéenay xolam bu dee sikkar xolam xalam baatin xalam nga koy xame yàlla xalam nga koy gëme ku xalamul bu gëlëmee moo sil ma xaal bati xolam moo tax xalam Sëñ Tuubaa mënta ñàkk faw ci ku bëgg a gindiku baa ku bëgg a xam dëgg baa nga bëgg a mos ci leeru ku baax ki faw ngay wéet di xalam ci ku baax ki rawatina xissa yu mel nii nga koy jël di ko xalam di ko waxtaan yi wala ba mottali ko fukki mbubb yi ak yaar mu tolloog fukki ndab yi ak yaar yim daan yóbbul borom Tuubaa ndogu kon fukkeel bi ak benn muy mbubbi teraanga yooyu yi Sëñ Abdul Karim Touré nee na bis ku baax ki ma soo ko woo ak yor maanaam diggante 9h30 ba 10h nee na di waxtaan ak moom ci maam Cheikh Ibra ne woon naa la borom Tuubaa day toog di waxtaan ci maam Cheikh te Sëñ Abdul Karim Touré nee na la ca yéeme nee na baat bu ku baax ki wax du ca dellu nee na baat bu mu wax du ca dellu nee na ba tisbaar jot nee na mu ne ñokket jug daal di jël baaramu sànnikaay ba ne ko tegg ci sama bët bi ne ma Abdul Karim loo mën a gis Ibra Fall raw la waaw borom Tuubaa mi nga xam ne fu waay nekk moo la fa teg koo xam ne nag fu waay nekk moo la fa teg kam ne raw na koo koy xam nga ne kam ne raw na loo mën a gis Ibra Fall raw la ne daal di jël baaramu sànnikaay ba teg ca nopp ba ne ko Abdul Karim loo mën a dégg Ibra Fall raw na Abdul Karim loola waaye mën a wax Ibra Fall raw na nee na daal di wëlbët wan ko ginnaaw daal di wutil yoonu jàkka juróom benneel bi bii am na jàngat yu bari ndax loo mën a dégg kon képp koo déggati lu mu baax lu mu bari daraja tudd de Ibra Fall loo mën a gis kon koo gisati lu mu rëy lu mu baax tudd na Ibra Fall ndax borom taal nag koo mën a gis ak loo mën a gis ak koo mën a dégg ak loo waay mën a wax daal yëgal ne Ibra Fall bokku ci moom juróom ñaareel bi mooy fukkeel bi ak benn dama juum ne juróom ñaar fukkeel bi ak benn ma ñëw ci fukkeel bi ak yaar mu tëj waxtaan wi dafa am bis am koo xam ne dafa am lu mu def fekk booba ku baax ki
am na lu mu waxoon ne nangam ak nangam ba nangam day ku ko def man ngaa topp sama baaraam bi xam ne liñ fa doon sàkku dootoo ko am ci fere yi ko daa def loola nee na bi ko ku baax ki bi mu ko yëgee woo ko ba mu ñëw ne ko diw mu wuyu ko mu ne ko toppal sama baaraam bi la ma waxoon rek te borom Tuubaa du wax di waxaat nee na kooka xam ne borom Tuubaa moom du waxantu ndax la mu waxoon wax na ko te moom def na loola mu jug nag waaye nag xam nga ne borom Tuubaa mi nga xam ne ci moom la ñëpp yi defaroo ku fa yàqoo foo jëm fa ñëpp daw jëm kun fa dàqi foo jëm loolu nag def ko mu di te kenn ñi mutu wax ak ku baax ki loolu dis ko lool nee na muy jooy waaye nag ma nga fas yéene jëfe ndéglu ku baax ki ngir dem jël ay bagaasam di génn kër gi di tuuri xéewal waaye nag borom Tuubaa dogal bi muy génn ba ak ci bunt bi bay dem rek dajeeg maam Cheikh di bàgg di ñëw nee na bi mu dajeeg moom ne ko xéexée doom bisimilaay jàmm ah doom kërug mbégte gii kërug teraanga gii nees fii génnee ki rongañ kër gi nga xam ne ku fi dugg ba génn da ngaa war a bég tey muuñ yow nga génn di jooy ah doom lu xew ba jàmm nu ko faal day li xew day nii waxtu wax ndax Sëñ Bàmba kat daa waxoon ne nangam ku ko def mën ngaa topp sama baaraam bi xam ne liñ fa doon sàkk doo ko am loolu nag ma rëccile ba def ko mu ne ma toppal sama baaraam bi moo tax ma jóg tey jooy nee mu ne ma xëyee doom baa Sëñ Bàmba bi mu nee la toppal sama baaraam bi tegoo ci baat mu ne ko déedéet teguma ci baat damaa jëfe ndigalam rek ba faal nee na maam Cheikh daal muy wëlbët nag jàppaaki sa loxo bi wàññi ma fekk nag boo mag ñi ña ngi koy yërëm nañ ko ay gore ay waay foo xam ne fa la ñëpp defaroo ko fa yàqoo di jooy maam di ko yërëm waaye maam Cheikh nag moo jàppaaki loxo bi duggal ko ci biir kër gi ñu war ba gisuñ ci baax sukk ne ko Mbàkke ku bëgg a gis ku dégg ndigal bàyyi tere jàppal kii xoolal ku Sëñ Bàmba di déggal tegu ci baat moo ngi nii ndax nee na ko toppal sama baaraam bi moo topp baaraam tegu ci baat kon ku jëfe ndigal Sëñ Bàmba ngi kooka ci noonu la jaare ba nekkat ci biir taalibe yi ba am ngërëmul ku baax ba ami taalibe moo tax borom Tuubaa dañ ne lépp lu yàqoo ci saa biir kër gii bu demee kër Ibra Fall defaru foofu rek la mën a defaroo dana waaye lu yàqoo kër Ibra Fall nag mënta defaroo fenn noppi na defaru kon fukki mbubb yi ak yaar borom Tuubaa solal ko maam Cheikh te mosu koo wax kenn ku dul maam Cheikh lii moo ko tëj yaakaar naa bu ñu ko wàññee fukki yaar lay doon bari na waaye doy na sëkk ndax waxtu yaa ngi tàggoo te it mat na fukk ak yaar ma tënk ko ci fukki ndab yeeg yaar moom maam Cheikh Fall ba muy din kon loolu yi lu mat a bàyyi xel la maa ngi nag tëje ay kàddu yi mooy nun ñi nga xam ne dañuy tuddoo maam Cheikh nanu gën a bàyyiwaat xel sunu bopp lan la maam Cheikh jàngale woon fan la tegoon ab tànkam wan yoon la jaaroon ak wan yoon lan nu jaarale ban mën a xam loolu ngir àgg ci Sëñ Tuubaa te loolu dara weesuwu ci képp koo xam ne nee nga maam Cheikh ngay tuddoo boo réyee waxoo dëgg boo nayee waxoo dëgg boo mënee naw jëf waxoo dëgg boo ñàkk a màndoo waxoo dëgg ndax yii du melokaan yi du nekk ci kuy roy maam Cheikh kon nanu fexee dindi ak rëy ci suñ jëmm yi ak nay ci suñ jëmm yi woyof tabe maandu bari sutura mën a teralaate yu yëpp daa bokk ci melokaanu kuy roy maam Cheikh moo tax maam Cheikh daana wax ne daane góor dëgg day raw ñëpp taxaw ndig leen bari doole te doo noggutoo xam sikki yi maanu ci di jariñe te doo lore te lépp loo am nga bokk kook jaam ñi te luñ am nga bàyyee leen ko maam Cheikh Ibra yii nag mooy jikko yi Baay Faal mooy jikko yu murid saadix waaye mooy jikko yi ab taalibe yàlla na nu maam Cheikh defal ak dégg akuk topp te defal nu ak taalibe ba may nu ak taalibe gu nu nangu te teel nu ko moom maam Cheikh ci barkeb xasida yi waaye nag ñaan ci borom Tuubaa mu ngi gën a bëggloo jëmmam ja dina gën a soppaloo jëmmam ja dina gën a fonkloo jëmmam ja ci barkeb borom Tuubaa kon noo ngi wàcce kàddu gi di wax wa aaxiru sawtina jërëjëfati borom Tuubaa Seex Bamba yal na nu may ñu gudd fan gën a wér mucc ci ndog yeeg lu di pakkaati jot amiin Seex Bamba yal na nu may ñu gudd fan gën a wér
mucc ci ndog yeeg lu di pakkaat yi jot amiin Seex Bamba Yàlla nu may ñu gudd fan gën a wér mucc ci ndog yeeg lu di pakkaat yi jot amiin